yegsi leen ak jàmm fii si Mahmoud TV ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof yu am solo loolu waaye bu leen fàtte di abonné ngeen activé cloche notification bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu fi bàyyi ko. kon nag mbokk yi ñu continuer histoire bi di waxi mag ñoo ngi tolloon si xale bi nga xamante ni waay juróom da ko juróon bàyyi ko si àll bi. waa dëkk bi bañ demee ba nga xamante ni borom dëkk bi di maamu Mariama ak Samba santoon na leen dem leen ngeen bay seen waar si tool ya. ñoom ñu jàpp ne tool yi nga xamante ni fa lañuy ji yile gerte wala ay dugub foofu lañuy dem ngir bay fa. ba ñu demee jéem leen def lu nekk waaye borom dëkk bi luñ ñëw rek indi ko mooy ne wax ma leen ngeen bay lii. ba ñu ñëw ba gis xale boobu nga xamante ni moom la waay juróom sànni woon. xale bi xamul yaayam waaye benn sàmm moo ko yaroon ba sàmm ba di génn dëkk bi xale bi jógewaat sàmm bi ñëw si dëkk bi xam ne daal fii la dëkk waaye xamul ay waay juróom. wax waa dëkk bi ne leen bu fekkente ni wax ngeen ma kam mooy sama yaay dinaa leen wax borom dëkk bi lan la bëgg. waa dëkk bi ku ci nekk mu ngi xool kan la war a xam ne mooy yaayu xale bi waaye xale bi daal gis nañ ni am na ñetti jigéen yoo xamante ni ñoom ñoo gën a taaru ci dëkk bi ñoom ñëpp dañoo njuróo ñetti ñooñu xale bi tamit dafa njuróo ak ñoom. ba ñu woowee ñetti jigéen yëpp ne leen ndax da ngeen a amoon doom bàyyi ko ci àll bi ñoom ñëpp dañ koy weddi. si noonu ñuy wër ci dëkk bi kuñ gis tuumaal ko xoqatal la waaye mer loola ba léegi kenn du nangu ne moo jur xale bi. léegi nag xale bi ci jëm boppam wax ne man de bu fekkente ni bëgg ngeen tamit man ma wax leen sama yaay man naa tegaat beneen condition pour ngeen def ko ma wax leen kenn mooy sama yaay. si noonee waa dëkk bi ne ko ban condition ngay teg mu ne bu fekkente ni bëgg ngeen xam sama yaay da ngeen di fexe ngeen xam lu borom dëkk bi bëgg ngeen defal ko après man dinaa leen wax kan mooy sama yaay. ñoom ñu jaaxle ndax li nga xamante ni moom lañ laaj xale bi wëlbatiku waat na jox leen laaj boobu laaj bu mu leen mujjoon a laaj mu jëlaat ko ne dinaa leen ko tontu. en tout cas daal ñoom ñëpp ñu ngi xalaat lan lañu war a def pour kii xale bi ne leen man de sama yaay nangam ak nangam la mel waaye fana fàccewul wax ji ba mu leer nañ ñi ñoom itam ñu gën a jaxasoo ndax bëgg nañ xam la borom dëkk bi di maami Samba ak Mariama lu ñu bëgg pour mu mën leen ko defal ngir daal ñu am lu ñu bëgg rek ci borom dëkk bi. si noonee ñi génn ñoom ñëpp tasaaroo ci dëkk yi ngir dem wuti solution. ba ñu demee am ci ñoo xamante ni dem nañ am lu mat ñetti weer ci àll bi ñëwaat am ñoo xamante ni dañoo dem bëgg ñoo ñëwaat taxawuñ benn solution ci loo xamante ni moom la borom kër gi bëgg. si noonee ba ñu demee yàlla def ñu dajeek benn góor goo xamante ni góor gi dafa mel ni ku xeereer maanaam xeesul waaye ñuulul. mu ne leen li nga xamante ni moom la borom dëkk bi bëgg mooy ngeen bayal ko tool boo xamante ni du toolu bu ñuy ji ay gerte rek dugub. tool boobu mooy ngeen fexe ba dëppoo yéen waa dëkk bi waaye itam lu mu leen digal ngeen ànd si. te jamono bii may waxee ak yéen a ngi jublu tool bi waaye tool boobee de man mën a leen ko leeral waaye loolu daal mën naa leen ko si wax. ñuy dox di dem ba dajeek benn meer boo xamante ni taxu koo njool. meer boobee ne leen seen borom dëkk bi bëgg na ngeen bayal ko tool boo xamante ni du doon toolu gerte wala ay dugub wala lu ni mel waaye daal tool boobu ngeen di dem di ji mën naa leen may jiwu boo leen pare pour ji ko rek man boo leen ñëwee ma may leen jiwu. loolu laa si xam waaye mënuma leen wax tool boobu fan la nekk. ñuy wër di dem ñi dajeek benn xale boo xamante ni xale bi
boo ko gisee ku gàtt lool waaye dafa am sikkin, loolu xaw leen a jaaxal. waaye kàddu gi tamit nekkul kàddu mag, loolu yëm leen loolu. xale bi ne leen seen tool boobee ngeen bëgg a bay de, boo leen demee ba gis tool ba, boo leen ñëwee man dinaa leen aal ay bayukaay ngir ngeen mën see bay. ne leen nag man lii foofu daa mën a yem. si noonee ñuy war di dem, dem ba ñu ma wax ne am nañ ñetti weer ñib si. ba ñëwee am ñu des ci àll ba ndax bu ko ñëw te amuñ solution. ba ñu ñëwee borom dëkk bi waxaat ñooñu ne leen de commencé woon ngeen tool bi de waaye yàqaat ngeen ko. loolu tamit jaaxal ñu jotoon a ñëw, ndax li waral ñu dajeeg ñi ñaan leen yéen a ngi jub tool bi, kii naan dinaa leen may jiwu, kii ku nekk di wax li nga xamante ni moom la xam si boobu la tool. si noonee ñoom ñëpp ñu fexe génnaat dëkk bi demaat, jàpp ne wër boobu ñuy wër mooy tool bi, fekk ne du lool. borom dëkk bi dafa bëgg ñu bennoo boobu nag li waral ne borom dëkk bi ne leen yéen de commencé woon ngeen tool boobu waaye yàqaat ngeen ko, moo di lu ñu ànd après tasaaroo ñi jëm ne. ba ñu ñëwee génn dëkk bi dem am ñaari semaine, fexe ba dajeeg ñi ànd ñëw. borom dëkk bi ne leen ab mbooloo ànd nañ ci àll bi di ay bëy wala ay kéwél. bukki bi topp na leen lu mat 2 kilomètres pour bëgg a fàdd benn ci ñoom, waaye ñemewul laal benn ndax dañoo booloo di dem. ba mu demee nag ba gis ne am na benn bu jàdd, boobu la dem song ko daal di koy fàdd. kon bëgg naa ngeen jublu tool ba te tamit na ngeen benn seen xel di gën di jaxasoo, ndax tool boobu muy wax yëm na leen. léegi nag waa dëkk bi ku si nekk jëm na xalaat luñ xalaat ñu def ko, waaye ba léegi jotuñoo solution. léegi nag benn maire boo xamante ni yàgg na ci dëkk bi, daanaka borom dëkk bi moo ko magee fukki at, waaye avant borom dëkk bi wala ñu def ci dëkk bi yëpp lu bokk rek borom dëkk bi, maire boobu moo fi mag. maire bi ne leen boo leen bëggee xam boobulee tool muy wax te wax nañ leen commencé ngeen ko waaye yéen a ko bëgg a yàq. léegi da ngeen dem, am na benn déeg bu nekk ci ginnaaw dëkk bi. mbokk yi ba leen xamul déeg mooy genre dex lay doon moo xamante ni bokkul ak dex, waaye ndox lay doon comme dex rek lay bindoo. boo leen demee foofu dina am 3 nit ci yéen yoo xamante ni ñooy njëkk a dugg ci biir déeg bi sangu génn. buñ sangoo ba génn, 3 ñooñee kenn ki dina tooy, kenn ki dina xaw a wow, waaye kenn ki du tooy. ñoom bu ñuy ñëw nag ki wowoon mooy tooy, ki xawoon a tooy moom dina wow, waaye ki nga xamante ni moom moo tooyoon day wow, ki wowoon mooy tooy. boo la ñëwee ba yegg ci buntu dëkk bi nag di ngeen dajeek 3 ginaar yu xonq. ginaar yooyee bu leen jëlee benn ginaar bi ngeen jël ko téye ko ci seen loxo ndeyjoor, ki jiitu ci yéen na ko téye. beneen ginaar bi ñoom ñëpp dañaa xonq, waaye benn bi ki koy téye na nekk ci digg groupe bi ngeen àndal, beneen bi ki koy téye na nekk ci ginnaaw. ñi def noonu mu ne leen boo leen jëlee ginaar yooyee di ngeen dajeewaat 3 bëy yoo xamante ni dañoo sutante, waaye lu ñuy gën di dox ñoom 3 bëy yooyu da ngeen gis benn bëy bi day sutaat morom bi, beneen bi gën a gàtt morom bi. loolee de boo leen ko jiree ba ñëw te ni ma leen ko digalee dafay ngeen ko noonu, boo leen ñëwee ngeen nettali ko borom dëkk bi, lu mu leen wax rek ngeen xam ni loolu la. ba ñu ñëwee ñu koy nettali ba yegg ci bëy yooyu, borom dëkk bi ne leen dama bëgg ngeen wax ma yooyu la bëy nan ngeen ci mën a jàngat ba waxal ma ko ngir ma xam bëy yooyu njëriñam lan la.
ñoom ñëpp ñu yëkkati seen kàddu wax, ku ci nekk bu waxee borom dëkk bi ne leen ba léegi xamagoo leen yooyu la béy, kon dem leen ngeen bayi tool. wax dëkk bi génnaat am ñu mer ne ñoom daal borom dëkk bi lu mu digleeti duñ ko def. ñu ci des ne déet man de damay topp ndigal du ma ci am jël. coow li ne wiir ku ci nekk daal di wax xalaatam waaye di wax bëgg-bëggam. ñu dem gàddaay mooy ñi nga xamante ni bëgguñoo toppati ndigalu borom dëkk bi. ba ñu demee gàddaay ne dañuy gën dëkk bi dajeek benn mag ne leen dem leen ngeen tàggu borom dëkk bi, képp ku fi masaan jug di gàddaay boo ko tàggoo dina la ñaanal nga dem. borom dëkk bi ne leen boo leen génnee dëkk bi de mën ngeen dem terew ma leen ko, waaye naa leen xamal ñaar, boo leen defee képp koo leen gis ëpp ko doole néewal ko doole doo leen mas a am lu leen neex seen àdduna. beneen bi mooy dëkk boo leen dem ak loo leen mën a am na nekk seen ñaq may. wax dëkk bi ñi doon gàddaay borom dëkk bi wax leen loolu, nee nañ jug leen ngeen dem. ñu génn dëkk bi di dem ba benn dëkk, bañ fa yeggee nag waa dëkk boobee xool leen ne ñii daal jàpp nañ ni war nañ leen mën a jox seen jiite dëkk bi, ndax dañ leen jiitaal ñu nekk nit ñu xaw a yéeme. ba ñu yeggee si boobu ne dëkk wax dëkk bi jox la ñuy jiite. léegi ñoom nag ñu jàppee seen bopp ay buur, nangatuñ liggéey, nangu def dara. bañ dem ba jëmm jamono ñoom nekkoon neen ay nitu kàttan yoo xamante ni duñ mësaan song daan ko, waaye tàmm lu neex loolee ba nangu ñoo topp mbir yooyee nga xam ne moo di liggéey bu leen borom dëkk bi dëkk buñ jógee woon santoon. ñuy doxal ba benn jour am armée bu mag ñëw song dëkk bi pour xeex ak ñoom. ñi nga xamante ñoo dëkkee woon dëkk ba te joxoon ñi ñu jiite leen, ñooñee ñoo mujjee nekk ay soldat di xeex ak armée boobu song dëkk bi. ñuy xeex bu mu des benn xale boobu yëkkati leen loxo ne man mii mag xale bi yaayam bàyyoon ci àll ba sàmm ba foroon ko, maag moom ñoo juddoondoo. su noonee waa dëkk boobee mujjee jaaxle ci boobu la xale, waaye rawatina armée bi nga xamante ni moo song boobu la dëkk. armée bi nag jël xale boobu ngir yóbbu ko dëkk bi nga xamante ni fa la sàmm dëkk ak Mariama ak seen maam. ba ñu yegg see borom dëkk bi ne leen luy seen tànk, ñu ne ko ñun de dafa am dëkk bu nekk ci ginnaaw tund wi buñ songoon xeex ak ñoom, waaye bañ leen reyee seen armée bi ba mu des xale bi moom mooy yëkkati woon kàddu ne dafa am ku mu maaseel ci dëkk bi te yaayam sànni woon ko. nee na daal ñu indi ko fi. ba ñu ko indee xale bi ne leen kii nga xamante ni yaayam da ko sànni woon man xam naa yaayam, waaye boo leen bëggee ma wax leen yaayam da ngeen dem suñu dëkk ñi nga xamante ni ñoo fa ñëw te jugee ci dëkk bi te ñoo waral ba suñu waa dëkk jox la ñuy jiite dëkk ba. suñu waa dëkk xeexal armée bi ba armée bi rey suñu waa dëkk, ñoom ñu des fa yore dëkk ba. ñooñee laa bëgg ñu rey leen comme suñu waa dëkk nuñ deewee, wala ñu fay ñu suñu bakkan. budul loolu dama leen wax yaayu xale bi. waa dëkk bi tamit mer ndax gis nañ ni ñu fi jóge woon gàddaay ñoo tayale dëkk bi nga xamante dañaa dem gaa yi jiital leen, ñoom ñu rey wala ñu bàyyi ñee bañ xeex ñu rey leen, ñoom itam ñu am lu leen naqari lool. si noonee borom dëkk bi ne leen jug leen ngeen dem bay seen tool. waa dëkk bi nag loolu tamit continuer di leen jaaxal ndax lu ñu leen di wax rek di leen wax dem leen dem nangam wala nangam daan dem leen bay seen tool yi yam foofu. waa dëkk bi ñi ne borom dëkk bi dañaa wax ñi dem xeex ak ñi ne déedéet waxuñu loolu. ñu génn dëkk bi ñu ci def ñemewuñ dem ndax jàpp nañ ne buñ demee
rey seeni mbokk wala seen mbokk yoo rey leen day ñaaw. ñi ci def ne borom dëkk bi waxul loolu nañ dem laaj ko li nga xamante ni lañu wax te borom dëkk bi bëggoon na leen yore loo xamante ni lépp lu ñuy def wala lu leen def loo du leen wax lan la. ñi nga xamante ni dañoo gëmoon ne dañ leen wax dem leen bay seen tool yi ñoom ñu jàppee ko dem leen xeex ak seen mbokk yi jóge woon fi te gàddaay ngeen xeex ak ñoom loolu lañ jàpp. fi noonee ñu génn dëkk bi dem dëkk bi nga xamante ni fa la xale bi jige woon si dëkk bee ne xam na xale buñ sànni woon dëkk ñoom Sàmba si àll ba kan mooy yaayam. ba ñu yeggee ñu song ñee xeex ak ñoom am ñu rey si ñoom waaye ñoom itam ñu am ñu ñoo xam ne dee nañ si ñoom. bañ ñëwee borom dëkk bi ne leen foo leen demoon si tool yi ñu ne waaw demoon nañ si tool yi mu ne yan tool ngeen demoon ñoo ko dem nañ xeex ak ñee ba am na ñu dee si ñeen waaye ñoom itam am na ñu dee si ñoom. mooy leen waxuma leen loolu ma leen wax ngeen bay seen tool. léegi nag benn jour benn xale si dëkk ba te nga xamante ni mu ngi toll si juróom ñetti at ñëw ba si borom dëkk bi ne ko léegi nag tool yooyee ngay wax lu mat at ak lu teg mu ngi nii yaa ngay wax ba kenn mënu koo xam dañoo bëggoon nga wax tool yooyu moo di yan tool. borom dëkk bi ne ko tool yooyee balaa ma koy wax dinaa la laaj ñetti laaj boo ko mënee tontu ma wax la tool yooyu boo ko mënul tontu nag du ma leen wax yooyu la tool. moo wax xale bi ne ko dama bëgg nga wax ma bis bi ngay judd kan ak kan ñoo fa teewe. benn ko noonu. ñaareel bi mooy sa yaay imam bu ko ngénte ba mu koy nodd ci noppam ban yére la soloon ci jouru ngénte loolu. mu ne ko ñetteel bi dinaa la laaj sa yaay kan la mujjee jur ci doomam. xale bi jàpp ne moom mooy caat fekk na moom nekkul caat. xale bi ne ko man mu ne ko dugg loolu ñu mujjee jur ci doomam. mu ne ko sama papa ki ko doon tudd yére bu verte la solo mu ne ko déedéet. mu ne ko rek bi ci des boo ko xamee dinaa la wax. xale bi ne ko xamuma ko. mu ne ko kon demal ba gëstu ñett yooyee boo ñëwee tontu ma door laa wax yooyu la tool. xale bi di wër ba xam ñett yëpp ñëw wax ko borom dëkk bi. borom dëkk bi ne ko tool yooyu may wax moo di waa dëkk bi dama bëgg ñi xaaj ñetti xaaj ñetti ñi yor wàllu bay ñetti xaaj yooyu benn bu ñu yoree wàllu bay beneen bi nañu yor li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu sàmm beneen bi ñoom ñooy yor sécurité dëkk bi. boo doon ko defee dëkk bi dina am naataange dina gën a yokk waaye itam lépp luñ bëgg rek dinaa si jàmm. ñu commencé ko ba si biir jiit ne ñu yor wàllu armée bi bëgguñu kenn ku jalkati yoon ci biir dëkk bi waaye itam ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu sàmm gi ñu ngi yàqal ñu yor wàllu bay coow li ñëw coow commencé nag ci dëkk bi gars yi commencé di merante seen biir. waa dëkk bi yëpp ñëwaat ci borom dëkk bi wax ko borom dëkk bi ne leen li ma bëgg daal mooy ngeen continuer ci bi ma leen wax boo leen ko deful lu ñëw rek ngeen xam ne yéen ba mbokk yi moom mel ne histoire bi di waxi mag wala fi ñooy faral di wax ne waxi mag di fanaan àll mën na yendu wala sax mu guddee. borom dëkk bi ne leen loolee ma leen digal de def leen ko boo leen ko deful lu leen si fekk yéen a ngi teg seen bopp. waaye ñu gis ne jinne jooju nga xamante ni Sàmba moom la mosoon a takk te jàppe woon ko nit jinne jooju ñëwaat na si dëkk bi. ba mu ñëwee
jéem a duggale Samba waaye Samba xalaat la ko maamam dénkoon ba mu nekk ndaw. maamam nee na woon ko lépp luy dugg ba jiital sa bakkan waaye lépp luy def rek na nga xoolaat bu baax a baax yan mbir la mën a indi. mu ñëw xalaat loolu ñëw wax maamam ne ko kii bu si dugg doonte taaru na yaru na waaye itam jullite na. jinne bi dafa ñëwaatee si beneen anam ngir mën leen a convaincre. Samba da mu yàgg xelam commencé nekk si jinne jooju te mooy jinne jigéen bi fu mësoon a ñëw ba Samba takkoon ko. xelam commencé nekk si moom. fu ñëwee waxaat maamam nekk bu si dugg ba mu jëg Samba dëgër bopp takkaat ko. ba mu ko takkee jinne ji commencé di ko indil ay mbir yoo xamante ni mbir yu jégg doyo la si dëkk bi. dañuy gis Samba dañuy xëy fekk këram mel nii xëy fekk mu melaan ne waa dëkk bi yëpp commencé di wax Samba ba mu jigi kër googee daanu si kaw Samba ndigg Samba damm. mu mel ni ne wolof moo daan faral di wax waxi mag du fanaan àll dina yendu wala mu guddee. Samba mu moomee ba ndigg li dammoo ñëw wax ko maamam ne leen waxoon naa ko moom moo dëgër bopp ba dëggu si te dëkk bi kenn rek moo fi mën a faj damm-damm te kookee ku merloo borom dëkk bi du la faj te kooku nijaay la si Samba. ñu yeme foofu épisode bi ba épisode juróomeel bi wala épisode 5e bi. ngeen woy di abonné si chaîne bi di Mahmoud TV waaye di partage vidéo yi rawatina di commentaire waaye itam ngeen di j'aime vidéo yi. jërë ngeen jëf. yegsi leen ak jàmm fii si Mahmoud TV ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof yu am solo loolu waaye bu leen fàttali abonné ngeen activé cloche notification bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu fi bàyyi ko.